ben djey gu mak am fi nga xamanteni mom moy Touba ci route 28 bi moy ab immeuble bo am ñetti étage bo mo daali daanu ci lool nak li nga xamanteni mom moy djey ji bari lool ay yaq yaq yu fa am ba taxna kilifa yi daali fay tew ki nga xamanteni mom moy maire bu Touba di Abdoulat ka yikiti ay kaddu ci li nga xamanteni mom mo fa am comme ni ñu ko gisse rek ñoo ngi ci kër Seigne Touba gi di nek ci organisation magal gi ñu wote ñu ni ne c'est un R plus 3 donc dal bi ci kaw dag na bim dagué aussitôt képp ko xam étage xamné bo dal bi ci kaw dagué rek day lepp day wacc donc bim ñu ko waxé lañu leen xamal né leen ñu dégager bo vous évacuer parce que de toute façon dal bi ci kaw bu waccé ci bërem mi day fausser calcul bi nga xamné mom la war am donc ñu heureusement que nit ñi genn nañ ñi nekkon ci kaw rek mo amone ay blessure lañ wax ñoñu ay waké né leen à l'hôpital ñoo ngi remercier bu baax baax service pompier ci sen effort yi ñu def ak rapidité bi ñu def ci liggéey bi donc nit ñi nak jëw nañ japp nañ ci mais ñi ngi ñaan rek nit ñi ñu bayyi xel bu baaxa baax ci lu melni ñoo ngi xaar donc ay machine yu ñëw ñu évacuer gravay bi xool lan mo nekk ci biir est-ce que nit dess na ci est-ce que nit dess ci yaakaar nañ ni nit dess ci ñi ngi amna mat gaz bu nekk ci biir aussi ñu xon nañ lañ ko génné parce que bu dul loolu kan lay exploser ci lool nak ay nit jëlé fa ay gañu yu metti ñu xémaleen ci ñett ñeen ñaari nak jëlé fa ay gañu yu ndaw ñi nga xamanteni ñom ñoy wa chapeur pompier téwon fa di wax ci lool nga xamanteni mo fa am lañu alerté pour ben bâtiment bu daanu bâtiment bu defon ñetti étage bâtiment bi nak ay nit ñoo ci dekkon ci souf amon na ay opération commerciale comme ay wari yo ñoo nekkon ci souf légui juroom ñaari simili lañ def pour exi sur les lieux lool nap sax mo ñu dimbalé ba en premier temps ñu mëna secourir ñetti victimes yi nga xamné ñoo nekkon ci bâtiment bi évacuer len à l'hôpital ba paré mëna établir ben périmètre de sécurité ak aide police lool sax 15 minutes plus tard fukki simili ak juroom biñ ko ci téggé ci la bâtiment bi collé won ci bâtiment bobu daanu bâtiment bi mu ngi doon defa 4 étages lool sax mo ñu dimbalé périmètre de sécurité bo ñu dimbalé ba vraiment bâtiment 4e étage bi mi daanu konté wuñ ci ben amuñ ci ben blessé amuñ ci ben victime légui pour le moment bilan provisoire bi liñ amagum ci ay blessé mu ngi tolo ci ñett nga xamné ñaar ñoo am ay gañu yu xaw metti légui pour opération bi ni mako waxé secouru compagnie Touba engagé nañu lu tolo fukki élément ak ñaar dont ben officier moy man le commandant de compagnie pour matériel aussi engagé nañ ben auto citerne bo xamné moy xex lepp lu jëm ci lac ak ki yu melni engagé nañ ben ambulance bo xamné aussi ambulance médicalisée lañ koy wax ak ben véhicule bo xamné véhicule léger la véhicule d'intervention moy véhicule commandant de compagnie opération yi ñu ngi wéy parce que bâtiment bi mi daanu ci souf dafa amone 80 bouteilles de gaz yu fa nekkon légui bâtiment bi dafa wacc sen kaw légui lolu il faut ñu am ñu continuer suñu opération dindi gravay yi nek yépp pour mëna genn bouteille de gaz yu jotul ñak bakana ñaar ñoo ci am ay blessé yu xawa metti kenn ki am ay blessé lolu yépp jël nañ ko en compte ndax mo tax ñu établir bo leen gissé avec la police ñu établir périmètre de sécurité bu large comme bâtiment bu mënti daanu tamit ñi fa nekkon ñëpp gënë nañ leen motax ñu établir ba nga xamné kenn du jégué bâtiment yi mëna daan tamit dina daanu té duñu engendrer ben victime bax bi nga xamanté ni ba mo daanu feulé ci Touba 28 nak kenn xamagul lan moko daanal ci lool nak ñi nga xamanté ni ñom ñoy chapeau pompier yi jël sen matuway ngir génné li fa nek ci ay gaz yi nga xamanté do japp né ci ko génné wul mëna andi jafé jafé ci ñi nga xamanté ñom ñoo dëkk ci bor bobu Agrafa TV, ñeppay dañ agréer.